asalaamaaleykum mbokki internet Nassirou TV comme niñ leen ko waxee woon rek saa su nekk ñu lay toppal li nga xamante ne si rek moom moo xew biir Kaolack nangaan rawatina Medina Baye ngeen ànd seek seen présentatrice soxna Mati Gueye. dalee nag jàmm mbokki internet Nassirou TV ci seen rubrique ñeel li nga xamante ne si rek moom moo di actualité jëmale ko ci gàmmu gi tey nag demoon nañ biir Medina Baye rawatina fi nga xamante ne si rek moom moo wër jumaa ji ñu fekk fa benn jaaykatu ndékki buy wuyoo ci turu Ndey Faatu mi lee dafay jaay ndékki añ reer ba ci njoganal moom mi la nee na mi ngi yëg boppam ci jaay ji bu baax a baax ñu daal di teewlu ay kàddoom. man Ndey Faatu mu njaay mi de xanaa seer rek marchandise bi seer loo jaay daal doo ci mun a génn daal waaw seer na diwlin ji seer na match bi seer na même këyit ngay laxase sax dafa seer waaw nit moom a wax dëgg yàlla waaw nit ñaa ngi ñëw moom carrément waaw nit ñaa ngi ñëw carrément di jënd si waaw mu lekk déedéet maa ngi dëkk Passy waaw maa ngi jógee Passy ñëw di jaay si fii am chaque année nag damay jaay si Medina Baye waaw sant yàlla bu baax nag wax dëgg yàlla waaw ñu fi dëkku rek ñoom awsa yi waaw ba awsa yi fi jógee Nigéria ak yooyu yëpp ba gan yi daal gan yi rek ñun la ñuy faral di jaay waaw. ba ñu fa jógee demoon nañu seeti ab association boo xamante ne ñoom ñi dañuy waajal lépp li nga xamante ne moom moo jëm ci wàccay gàmm ci kaaraange gi waaye tamit yokku leeraay biir Medina Baye gox-goxaat yi ko wër ba ñi nga xamante ne si ñoom ñoo nekk ci koñ yi ñu daal di yëg li nga xamante ne si rek moom moo di wàccay gàmm gi bu baax a baax ñu déglu seen i kàddu. Serigne Aliou Niass. waaw macha allah gàmmu gi de daanaka depuis une semaine a ngi nii bi weeru feeñee bañ commencé bourde bi ba léegi dañ commencé tani bi ba léegi nit ñaa ngi ci wàccaay bi maanaam ñun depuis une semaine tàmbali nañ gàmmu gi ndax Baye moom bu weer wi xasee feeñ rek mayetul kenn ku dëkk ci dëkk bi sax mu génn dem Dakar donc li ñuy def rek mooy toog tertu gani yonent bi alayhi salaatu wasalaam pour teral leen ak fàttaliku jikko yonent bi nga xam ne tey benn jikko rek buñ ko ci fàttalikoo doy nañu xiwi àddina doy ñu laaxira Medina nag moom ku nekk gis na nim mel ci ay nationalité yu uute ndax gàmmu gi gàmmu international la du gàmmu national la gàmmu international la plus de 70 nationalités yu uute ci africain européen asiatique américain ñi ngi ci dëkk bi donc ñu xamee ko noonu muy aspect boo xam ne ci économiquement li muy dugal ci réew mi loolu dafa jéggi dayoo imaginez 72 nationalités yoo xam ne yu différent la jógee ci ay pays yu différent te ñooñu duwul sénégalais ya fa nekk di jàng wala sénégalais ya fa di liggéey doomi réew mi ñoo nekk fii nii donc ñun bu ñu ñëw dinañ indaale seen xaalis dëkk wecceeku état bi gagné ci devise ñii gaare seen avion ci aéroport bi di fay ñii gaare seen oto feneen di fay donc loolu yëpp nag dafay firndeel oote Mawlana Cheikh l'Islam nga xam ne loolu ku donnuwul yonent bi mënoo ko ku donnuwul yonent bi sa oote fii rek lay yem waaye moom ootem wër na jéggi na Afrique jéggi na Europe fépp fu l'islam àgg rek tey foofu nit jugee ko na ñëw gàmm si fii nii. waaw dafa am benn association bu nekk ci dëkk bi ñu koy wax Fityaanu Sidq ñu ngi tàmbalee woon ci xalifa Cheikh Ahmad Dam xalifa Cheikhu Tidiane ak xalifa Cheikh Mouhamadul Mahi mi yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko maanaam bépp xalifa boo xam ne ñëw nga rek oo nga waa Fidyaan ñooñu waxtaan ak ñoom parce que dañuy xam liñ mën ñoom liñ mën mooy bu événement bi jubsee ñu bàyyi seen itte yëpp jël seen alal ci seen njiital président muy sunu rakk sunu jarbaat Cheikh Ibrahim Sidi Taïb Niass nga xam ne mooy seen président mu jël alalam ak lépp loo xam ne nii mën na ko wala mënu ko rek di ko def ngir xidma Mawlana Cheikh l'Islam ngir bokk ci liggéeykat yi nga xam ne Baye wax na ne képp ku liggéey ci gàmmu dara dañ la boole ci liggéeykat yonent bi te liggéeykat yonent bi nag moom képp ku ci bokk moom sa mbir baax la donc association boo xam ne tey liñ def ci dëkk bi jafe na nit def ko maanaam c'est pas lii du édition bu njëkk yaakaar naa bi moo dem ci ay 5e 6e édition chaque année danañ jël ay millions jënd ko ay lampes solaires taaral dëkk bi danañ def social boo xam ne ñii nga xam ne ñi ngi dëkk ci alentour yi Medina te seen loxo jotul seen gannaaw ñu fexe bañ sentir seen bopp ci gàmm gi
réception officielle bi nga xam ne tey bépp gan bu jógee étranger wala gan yi nga xam ne état bi daf leen di am parce que gan yi nga xam ne ay diplomatie lañ nekk ci ay pays yu différents état bi moo leen war a jël en charge mais association boobu noonu daf koy teggil état bi moom jël ko en charge def fii réception officielle boo xam ne tey bépp xeet rek foo mënti jógee ci àddina bi boo ñëwee fii dañ la teral comme li ñuy teralee buur maanaam loolu yëpp association boobu ñoo koy def ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal lii ñu mën yàlla nañ ko yàgg di ko mën vraiment muy kenn amul seen fay kenn amul seen ngërmaane fii ci dëkk bi wax dëgg yàlla. soxna si ñu fekk ko ci biir jumaa ji mu muuru jongama lool moom mi leen nee na dafa jógee ba Ndakaaru Njaay ñëw fi nga xamante ne si rek moom moo di Kaolack nangaan waaye tamit sonn na lool ci yoon bi waaye yëgul coonoom ndax nee na rek moom li mu gis mooy bi mu duggee biir Medina Baye xolam sedd na lool ba tax na lépp lu mu dundoon ci li nga xamante ne si moom moo di coono jëmale ko ci transport bi moom yëgu ko soxna si dañ leen di bàyyi ngeen déglu ay kàddoom. Yacine Badiane waaw dama ñëwoon Medina Baye jógee Dakar ñëw nag di ñaanlu rek ci Medina Baye mii Baye Niass di ko siyaare incha allah loolu da lañ bëgg Dakar lañ jógee waaw Dakar lañ jógee wér rek wér ak jàmm salaam bëgg wér gudd fan gu ànd wér waaw ñëw rek nag ci maam Baye rek nag siyaare ko ak wér gi yaram fan gu gudd gu ànd wér ak mbooloo mbokku jut loolu daal lañ fee wut te am naa yaakaar na moom heure bu ñu fi ñëwee rek heure bi déwén rek day gën di yokk yoon bi metti rek oto mënuñu fexe ba am ko ba ñuy ñëw dañoo sonn paas yi yokk nañ ko toog nañ ay lal ba 4 heures lañ sangu ba set préparé ñëw ba ci tali bi waaye mënuñoo fexe ba am oto paas yi nag ñu yokk ko paas yi moom ay 3000 lañ yokk parce que njëginaay lañu amuñu sax bis gisuñu ko waaw 3000 xam nga ne loolu rafetul te bu màgget sax lañ am nag métti ba bëgg dee yoon bi métti waaye nag maam Baye jar na ko ëpp na ko waaw dallu nañ bu baax fi ñu nekk moom dal nañ bu baax wax dëgg yàlla añ nañ ba suul ñu taral ñu wax dëgg yàlla jox ñu lu sedd ñu naan waaw macha allah yal nañu yàlla defal jàmm daal yàlla may ñu wér ñu fekkee ko ay déwén a déwén ci barke Seydina Mohamed. mbokki internet Nassirou TV lii lañ leen andiloon tey ci seen rubrique actu ñeel li nga xamante ne si rek moom moo di gàmmu kon nag dig daje ba beneen yoon ci seen yeneen i programme ak seen yeneen i actualité. Allah